ne moom moo gën a si bu ñu àggee ci kii nga leeral ma waxtu waaw jëw moom ma ne moom moo gën a diisati moom ndax mooy nga tudd sa mbokkum jullit wax sikkam wala loo xam ne tey bu ko déggoon du ko neex te ba nga koy wax nekku fa loolu mooy jëw loolu nag sëriñ bi wax na ne xaqiqatul ghibati duna raybi dhikruka xaala shaxsi baada alghaybi aw xaala ma bihi taallaqa bi ma yakrahu law samiahu fal taalama mooy nga wax daal loo xam ne tey bu ko déggoon du ko neex donte dëgg la donte du lu rëy du lu am solo donte waxoo ko ci jëmmam waaye ci ay alalam wala bagaasam wala këram wala jumtukaayam nga ko wax sax loolu lépp day tàbbi ci jëw léegi nag jëw moom lu xaraam la loo xam ni sëriñ bi wax na ni ñépp ci maase ci ne dafa xaraam suñu borom aaye ko ci alxuraanul karim meleel ko sax wax ne kii jëw mi ngi mel ne ku dem ci armeel ya fekk mbokkam yañ fa denc suul leen fa mu sulli leen jël seen yàpp yaram boobu di ko jëfandikoo di ko xewloo wala yaghtab ba'dukum ba'dan a yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu wattaqullaha moo tax jëw day lu doy waar yonent bi dara wax ne derub nit ki dafa xaraam ci yow suñoo wax ci nit ki ci deram ab safaan inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum alaykum xaraam te itam li ci gën a doy waar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dara wax ne saa yooyu wax sikki nit ki suñu borom dana la booleeg ñoo xam ne dañuy gëstu say sikki yow it di ko wax ab jëwkat foo ko fekk rek moom fa mu mujje mooy am lu ko metti ndax ñëpp dañuy mujj di ko jëw koo gis du jëw kenn kooko fi ne maanaam day mucc ñëpp lu baax rek lañ ko xamal di ko waxal loolu moom yàlla suñu borom ku maandu la mooy li yonent bi wax ne fa innahu man tatabaa awrata axihi tatabaa allahu awrata wa man tatabaa allahu awratahu yafdaxu fii jawfi baytihi maanaam boo dee lëñ bët sikki nit ñi ak mbiri nit ñi suñu borom day lëñ bët say mbir ëllëg te bu lëñ bëtee sa mbir faw mu indi la jafe-jafe yàlla ci yàlla musal moo tax jëw lu doy waar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaane war nañ ko ñi daa jëw ca biir sawara nee na ñu yor seen wee yoo xam ni yu gudd la ba pare nag di ko jam ci seen jëmm yi di dagg seen yaram wi maanaam der bi di ànd ak ñoom te duñ ko sañ a bañ laajee mu ne ñu ne ko ñii de mooy ñi nga xam ne ñoo daa jëw sëriñ bi nag daana ko aaye moom it mësta nangu jëw moom alors sëñ Basiir ni mu ko waxee wax ci rek boo ci xasee tàbbal lu nuru jëw rek fa saase moom da lay artu waaw daana wax ne ijtanibul ghibata wa hiya aqbaxu min kulli jiifatin wa daa muttadixu da ngeen moytu jëw ndax moo gën a bon lépp luy bon médd ma gën a médd nee na moo tane sax jëw jëfandikoo ko moo tane sax jëw daana wax itam ne wajtanibil ghibata waj'al dhikra rabbaka minhu badalan wa shukra wa amur bi ma'rufin ma'a shuruti wajtanibil ifrata ka tafriti moytul jëw tey tudd yàlla subhanahu wa taala am na feneen sax fu mu wax ne wajtanibil ghibata in rumtal wusul mu nit bi nga xam daa bëgg a àgg ci yàlla li feeg mi ngi jëw ay nit rek du àgg mukk ci yàlla du dem fenn du dox benn jéego ci yàlla kon boo bëggee dox ci yoonu yàlla bëgg a àgg ci yàlla la ngay njëkk a moytu moom mooy jëw moom loolu la sëñ bi daa wax am na feneen fu mu wax ne wa kathratul ghibati min ghayri matab tuxriju tawxid alladi siwahu aab maanaam jëw ak baril ko day génne tawxid ci xol ab jëwkat du gëm yàlla ak ngëmam yàlla itam du sax wala bala moo faatu mën nañoo rekki ngëmam itam wala iyaasu billahi taala yàlla ci yàlla musal kon sëñ bi am na fu mu wax loolu wax na ko ci maanaa yu bare wax nañu sax ay xissa ci mbirum jëw yoo xam ne mi ngi ci jawhar nafis xëy na duñ ko mën a wax ba mu àgg ndax wax na ne soxna Aïsa radiyallahu anha dafa mas a toog ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ku fa romb mu wax rek mbubbam melal ko yonente bi ne ko wàccul nee na ba mu wàccoo aw lumbu deret génn yonente bi ne ko lumbu wii de bu jàlloon man sax du ma la tax mën a mucc ëllëg ak donte
ni muy nekk di soxnaam. nettali nañu itam moom sëriñ bi ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ñaar ñoo xam ne ñu doon jëw kenn koo xam ni daa faatu daa njaaloo ñu jam ko wala ñu faat ko ñoom na ñu di ko jëw di wax yonente bi ak topp leen te yëguñu ko bañ agsee ci meddum ab mbaam yonente bi ne leen mën ngeen a jëfandikoo lii ni ko sëriñ bi waxee. sëriñ bi daanu wax ne làmmiñ wi wala nopp yi bul ci sax diglu bul jëw te bul diglu kuy jëw ndax diglu jëw ak jëw ñaar yu benn lañ ñoo bokk benn bàkkaar. sa nopp bi suñu borom dala ko bindal ngir ngay jàng alxuraan ak diglu lu baax. dafa am sabab yoo xam ne itam mën naa sabab jëw nekke mer am ñoo xam li tax ñuy jëw nit mooy mere ko am ñoo xam ne li tax ñuy jëw nit mooy nekk ci biir nit ñuy wax rek nga àndandoo ci wax ji. am na ñoo xam ni li leen tax di jëw mooy xeeb nit masalan bëgg a wàcce darajaam. am ñoo xam ni kañaan yooyu yëpp dafa bokk ci yi sabab jëw ak loo am ñoo xam ni am po rek moo leen ci dugal ak waxtaan ak bëgg a reeloo nit ñi. am ñoo xam ni tey mën nañoo bañ a jëw ci làmmiñ waaye xol bee jëw loolu lépp day am yan ci yàlla musal nga xam ne yow waxoo ko saw làmmiñ waaye sa xol moo xalam yooyu yëpp nag lu mat a moytu la. nu wax tuuti ci jeexiti jëw jeexit ji mën a def loolu la ci jiitu mooy imaamul Ghazali dafa wax ne kii jëw mi ngi mel ne ku jël mboolem lim yor ci lu baax def ko ci ab defukaay nii di ko jël di sànni nit ñi ndax koo jëw rek am na loo ko sànni ci lu baax li nga yor. moom dana wax ne man bu ma dee jëw wala kenn ci gaa yu baax yi dana wax ne bu ma dee jëw sama ndey lay jël lay jëw ndax sama ndey sama yaay moom la gën a yéene sama yiw ak lu baax li ma yor ndax booy jëw rek yaa ngi saam li nga yor di sànni ku ne nga sànni ko ab saam xam nga doo desee dara. loolu moo tax sëriñ bi daan wax ne kii jëw ëllëg man day bokk ci mbufli suun yi mooy ñi nga xam ne tey dañuy dem lañ yoroon ci lu baax lépp ñu séddale ko jox ko ñeneen duñ ci am dara. ba tey bokk na ci jeexiti jëw ak doywaar gi mu doywaar mooy day génne tawxiid ni ko sëñ bi waxee léegi ci sa xol. kii jëw sëñ bi daa wax ne du génn àdduna mukk yóbbaale tawxiid ju sell pas-pas bu sell yàlla ci yàlla musal. waaye bokk na jeexit itam sëriñ bi wax na ne in anta asghayta li su'in bihima saara naimuka halakan waxuma la jëw waaye boo dee diglu kuy jëw sax boo nekkoon ci xéewal googee suñu borom da koy soppi muy safaanub xéewal day dindi xéewal da ko yàq xéewal yi nga xam ne moom ngay dund suñu borom mën na la ko xañ ngir jëw yi ngay jëw. day sabab ak noonoo day yàq ay diggante moom jëw day tax ñaaw njort itam da koy gën a yaatal ci biir nit ñi day mabb itam li ñuy wax kullu téef moom jëw day jëmbat fitna itam ci biir askan wi ak mbooloo mi waaye itam day sabab néew doole gu ragal yàlla néew doole ci sa biir ndax bari na jafe-jafe yoo gis li ñuy wax kañaan ab baat moo koy jur xam nga te baat boobu day tàbbi ci jëw bari na yeneen jikko yoo xam ni jëw day tàbbi ci jëw ndax ci jëw lay déparé lu mel ne kañaan lu mel ne mer lu mel ne rëy lu mel ne bëgg a siiw ak yéen demee waaye bokk na ci li gën a doy waar itam ci jëw moom mooy ki koy def day fàtte boppam day fàtte sikki boppam suñ bay jaaxal daane wax ne ab dof bu yeddee ku dul boppam dofam nga du wér te kenn ku du dof ku dul kiy fàtte ayibam. ba tey jëw itam bokk na ci jeexit yi mu am mooy day woowal ab xol dalay soreeleeg suñu borom itam tabaaraka wa taala day sorele itam sa digg ak tudd yàlla itam day tax tudd yàlla gu sell neexi tudd yàlla it doo ko mën a te am dalay yóbbu itam ci mooy yàlla. kon loolu mën na ni moo gën a fës ci maanaam moom ci bàkkaar yu mag yi la bokk moom jëw ni ma ko waxee. teewul nag am na yoo xam ne mën na la cee dimbali loolu xëy na moom lañ jeexale ci wàllu googu mooy boo bëggee mucc ci jëw moom lu naqaree mucc la ndax mooy ruuxuk waxtaan yi daanaka waxtaan woo xam ne day neex bu wér te jëw tabiwu ci loolu xam nga yombut xam nga moo tax boo ci bëggee mucc moom la ngay njëkk a xam mooy xam doy waar gi ci ne mbugalum suñu borom réyaay bi mu rëy ne moom
ki koy def moom mën naa tabbi ci merum suñu borom tabaraka wa taala. waaye itam bokk na ci leen ci mën a musal itam mooy nga xam nga yittewu sa ayib xam ne yow da ngaa am loo war a lijjanti sa bopp dégg nga bokk na ci itam leen ci mën a musal itam mooy di yittewu xéewali suñu borom yi ak di ko jéem a sant wëris di xoolee wetu xéewal xam nga nit ku ne ku bon dëgg nga xam ne daraam baaxut amut xam nga suñ kilifa yu baax yi wane Cheikh Abdul Xaadir ñoom ñu sell ñi nga xam ne tey mënu leen a wax dara loo xam ne seen xel dana dem ci lu ñaaw la rafet rek la ñuy jëkk xalaat loolu lu maanaam dañ caa tàggatu ñu yar leen ca waaye boo ci jéemee itam mën nga ca amu cër waaye itam bokk na ci li kafaara jëw itam la ci jiitu mooy tuub ak réccu waaye itam bu fekkee da nga koo def nit it nga fexe ba jéggulu ko waaw nga fexe ba jéggulu ko yonent bi daan wax ne man kaanat indahu madlama li axiihi falyataxallalahu minha fa innahu laysa thamma dinaarun wala dirhamun min qabli an yuuxada li axiihi min xasanaatihi ëllëg yowmal xiyaam xaalis amu fa moo tax képp koo amal aq fii fexeel bam baal la ko fii ndax fële itam kenn du baale bu ñu demee li nga amoon ci lu baax rek lañuy jël di leen ko jox am na fu yonent bi wax itam ne ku bëgg suñu borom musal la ci jëw del jéggulu suñu borom lu bari istighfar waaye sëriñ bi daana wax ne li tax jëw mata moytu te nga war koo moytu mooy kuy jëw am na darajaat yoo xam doo fa àgg mukk ci darajey suñu borom yi ci jege yàlla wala iyaazu billahi taala waaw bu ko defee kon ñu ñëw ci tomb bu mujj bi mooy tuxali wax li ñuy wax rambaaj moom moo fees adduna moom mooy tuxali wax ci anam gu yàq sëñ bi nee na loolu mooy rambaaj ndax mooy li wax ne amma namimatu lada man baxasa fa naqluka alxaditha an man xadasa bi jihati al ifsaadi wa hiya aqbaxu min gibatin kama suyuxu sarraxu maanaam jëw li muy bon jëw am na fu sëñ bi wax ne njaaloo yàlla ci yàlla musal lu bon la waaye fanweeri njaaloo mooy tolloog benn jëw waaye fii xam nga wax na ne jëw it li muy bon rambaaj bii moo ko gën a bon moom rambaaj mooy tuxali wax moom mooy damay jégal jumtukaay yees yi nga xam ne da nga yónnee xam nga mën nga yónnee nit rek fekk tuxal nga waxi jàmbur jëme ko ci keneen te loolu yaa ngi ci rambaaj moom bu wér moom wal iyaazu billahi taala sëñ bi da wax nag ne moo gën a bon moom yi ci des yépp moom tuxali wax ak rambaaj ndax wax na ne li kawniha tusabbibu al adaawa wal bughda bayna annaasi washaqaawa wa hiya lada al ashyaaxi summun taqtulu tiryaaquha al i'raadu anha faaqilu maanaam nee na rambaaj moom ak tuxali wax ci anamu yàq moom moo raw jël posen di ko jëfandikoo nee na mooy di gën a bon moom ndax daa gaaw ci ndax day bakkaar boo xam daa yëmul ci yow waaye day yàq ci biir mbooloo mi nga nekkal itam moo tax mu xaraam suñu borom aaye ko sëñ bi itam daa ko aaye dégg nga yonente bi àgg ci wax ne kuy tuxali wax du tàbbi àjjana mukk laa yadxulul jannata qattaat aw beneen riwaaya boo xam nammaam doo tàbbi àjjana moom loo bari jaamu yàlla te da ngay tuxali wax doo fa tàbbi mukk wal iyaasu billahi taala waaw dégg ba tey sëriñ bi nett nañ ci majmuwa bu mag bi nee na am na fukk ñoo xam ni suñu borom da leen a mere ñooña kam ca jiital mooy kuy tuxali wax dégg nga ba tey bokk na ci jeexi yi nga xam ne moo ci ne yoo xëy na foofu la ñuy daaneele mooy day waral mbugalu bàmmeel yonte bi daa romm ay bàmmeel ne ñii de ñi ngi leen di mbugal ñi ngi yuuxu te lañ leen di mbugale benn bi ñaari mbir la benn bi mooy dañ daa tuxali wax dañuy wax rambaaj wal iyaazu billahi taala rambaaj dafa bokk ci ay jeexitam mooy day jur ak noonoo ci biir nit ñi te loolu sëñ bi lu yomb la yàlla ci yàlla musal day yàq ay diggante itam moom tuxali wax ak rambaaj waaye day teqale itam ay diggante am na wax joo xam ni mën nga koo jox keneen mu diglu ko rek daal di bañ kookee fasaase seen diggante yàqu moom wala iyaazu billahi taala day jur ay fitna ci biir askan wi moo tax yaxya ibnu abi kathir daa wax ne
ab rambaaj li muy yàq ci wenn waxtu ab njabarkat mën naa dund ba dund nga jeex te du ko fa mën a yàq wal iyaazu billahi taala ndax rambaaj moom day wane ne ki koy def moom jikkoom baaxut moom loolu lay wane te dafa am ay jàngoroy xol yoo xam ni moo rambaaj ñoo lëkkaloo mooy lu mel ne kañaan ak soxar ak bëgg a yàq ak bëgg a feeñ ak bëgg a siiw waaw dégg nga moo tax tuxali wax ci anamu yàq loolu lu doy waar la lu mat a moytu la yooyu yëpp nag